luma wax yéen ak fu ma jëm yéen ak ñi ma bëgg ñan la ni ma mel yéen a ko waral daal ci Sénégal dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal te ci junne bësin dëggal ma bësin bëgg naa leen ni ngeen di béggee noonu lay béggee ni ngeen di solo noonu lay solo yéen fi ngeen dëkk foofu laa dëkkee bëgg naa leen ni ngeen ko bëggee noonu lay demee fa ngeen may seen tuuma foofu lay
noonu lay solo saa su ngeen bëggee waaw
Soxna Faty Faty borom Mbour soxna Faty kaay ñoom ñëpp àndandoo ku doog a ko di salaam bu jee. laa ilaaha illallaah subhaanallaahi bare metti naa ñoom ñëpp àndandoo ak seen di jàng dem jàngal fa jaar. kenn bëggul lay woo ana kenn bëggul jóge naa la yaay ñoom ñëpp àndandoo ku doog a ko di salaam bu jee. laa ilaaha illallaah subhaanallaahi bare metti naa war na may koy gi daal may koy gi daal te yow lay woo.
Balla Diop séeri bu ndaw borom Kër Massar drapeau Fatou Faty xam nga ne ngeen bàyyi xel ci saako yi balaa ngeen ci faxasal dëgg la yow booy am na loolu sa sœur la ñu tuddee bés bi muy Fatou Faty nit ku baax ki dëgg la léegi nag sunu mbokki amateur yi kii ñu tuddee bés bi dafay une femme parmi les femmes dama wax ne une bonne sénégalaise du wax ne lan la ma réew mi liggéeyal waaye danaan lii laa liggéeyal réew mi soxna Fatou Faty mii nag bokk na ci gox ba mu féete jub yaru baax nu ngoo liggéey jàppale le président de la république ndax APR mooy responsable ba fa ne ca département bu Mbour waaye mooy coordonnatrice des femmes APR bu Mbour kon loolu rek doy na ndombo tànk nekk 4e suppléante ci liste départementale bi yal na nekk député tey am na doomu aadama yoo xam ne nag lu ñu wax moom yàlla mën nañoo dimbali ba ci kàttalu yàlla ak yonent bi di nga dugg assemblée nationale loolu maa la ko wax man ñoo ko bàyyi. léegi nag tey léegi lañ ma deey ne ma Mbour am na cër bu rëy buñ la jox géwél yi nag dañu wax ne celui qui ne fait rien n'entend rien article 144 du code ngéwél mi ngi noonu maa la ko léegi lan ngay wax ci soxna Faty. salaamaaleykum mbokki amateur yi papa yi bu Njaay ñoo ko may lu góor naan bu ma xëyee def ko jigéen def na ko ci guddi gi te yëgoo ko nga ànd ak sama papa ju ñaawul ji l'acteur de tous les temps dama ni am nga jom am nga ngor am nga fulla am nga fayda expérience ak intelligence ak compétence moo tax Macky Sall def la ni mu la def waaye dama ni la waa Mbour bàyyi na la xel ku la seen ngay dem bu laajte luy jëmale rek réew mi kanam ci nga ne rawatina nag waa Mbour rawatina nag sa bokk yu baax yi nga def nag une forte délégation dama ni ñii nga àndal ay responsable lan ay nit ñu diiñ lan ay nit ñu am valeur lañ waaye nag ay nit lan ñoo xam ne suñu responsable lan papa bonne nuit yàlla sa jaamu yàgg. dama wax ne kaay kono le sija numbadia yo kono le sija kono le sija numbadi karaga sama kono le sija kono le sija
numbadia Fatou Faty o kanole sija kanole sija numbadia Fatou Faty o kanole sija kanole sija numbadia awali kanole sija waaye doomu aadama kenn mën ko réer doomu aadama yi nga àndal kenn ku ci ne responsable la te fu mu toog mat na la mu doon kon bu ñu bàyyi seen i soxla bàyyi seen i lépp ànd ak yow noo doxale sa diggante ak ñoom la waaye kenn bind ci sa kanam ñàkk fayda ñu am fayda nga àndal ñu am fulla nga àndal jigéen ñi cadre nga àndal vive les femmes de Mbour ay ca ñaari bëri ay ca présentation Beng Mboro walbatikul foto ayca rapide Beng taxawal drapeau bu am jom drapeau bu nangoo liggéey drapeau bu jàppale le président de la République ayca Ahmed Lagros ayca Ahmed Lagros ayca Beng Mbor ayca Ahmed Lagros déggal loolu waaw arbitre sifflé na Mbengue Mboro door na jàpp na Mbengue Mboro door na jàpp na Mbengue Mboro plaqué na Ahmed Lagros génn na la ilaha illallah waaw déggal loolu Mbengue Mboro ngi fàqet Ahmed Lagros mi ngi jàpp ba tey Ahmed Lagros mi ngi jàpp Mbengue Mboro rukos na xar na jéppel la ilaha illallah Mbengue Mboro nga jàpp ba tey waaw ñaari xale yi ngi bëre de déggal loolu nga ni Mbengue Mboro ba tey Mbengue Mboro ngi jàpp Mbengue Mboro ngi ci suuf Ahmed Lagros la féete gauche Mbengue Mboro sa droite la ilaha illallah waaw Ahmed Lagros ngi rokos Mbengue Mboro fiile na Mbengue Mboro daan na la ilaha illallah Mbengue Mboro daan na Ahmed Lagros Mbengue Mboro daan na Ahmed Lagros waaw déggal loolu xoolal xale Mbengue Mboro yi xoolal xale Mbengue Mboro yi waaw nga ni xoolal loolu xoolal ma loolu ay waay Ahmed Lagros daanu na
jëlal ma ambiance. la ambiance. ambiance. xoolal Mbengue Mboro. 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 Mbengue Mboro loo wax. waaw Aliou balaa may wax dara may sant kii barki Serigne Bamba dafa gore lool man ba may ñëw si moom xale bu ndaw laa waaye dama doon ñaan yàlla pour Igréem mu am tonnoor bu génn te chaque jour loolu lay ne sama nopp nit su ne laa dama am yaakaar si yow rek am na lu mu def si yow di sant waa Caaroy jàmm gën ginnaaw raay nag ñëpp aw ma fay kër ku ma seet si dinaa wax ak yow. waaw maman ginnaaw bañ la nuyoo ñu gis ni que combat bi jeex na ban sentiment ngay am instant bi nii. xanaa kontaan rek kontaan naa bu baax ndax combat bi yàggul dóorante wuñu dóor yu metti deret tuuruwul bëre nañ ko ci mbapat ba yàlla def ki mu jox ndam mu jox ko ndam ma leen félicité nag ñoom ñaar ñëpp ki daan maa ngi koy félicité ki daanu maa ngi koy encouragé di xam ne làmb moo demee nii rek yal nañ ko ñaanal beneen bés bu mu amee ndam di gërëm bu baax nag sama doom ji nga xam ne moo ma tuddee drapeau spécial bi muy Momo production di Modou Baye Fall ma koy ñaanal yàlla yàlla na tëgg grand combat royal def ba marraine bi ci kantunu yàlla waa Mbour nag maa ngi leen di sant di leen gërëm ndax délégation bi gis nga ni mu toll ci suba lañ jóge Mbour ñëw ànd ak man ñu yendu kër ga animé ca kër ga waxtaan fa waxtaan bu rafet ànd ak man gunge ma coordination des femmes ànd ak man ànd dooleel Fatou Faty ànd ak man samay doom ànd ak man karo ga sama ngi nii toog moom laay lim lu ma lim rakkam ak samay àndandoo samay xarit samay rak sama waa kër samay doomu baay samay doomu ndey ñëpp ñu ngi ñëw ànd ak man samay bokk ma di leen gërëm di leen sant bu baax di gërëm yéen ñi nga xam ne aussi yéen a ma accompagné muy Didé yow ak sa caméraman sant naa gërëm di gërëm aussi Alioune Sarr sant Alioune Sarr muy sama càmmeñ di kenn ci làmb di kenn ci sport ñëw yendoo ak man gis ngeen ko gunge ma si làmb ji ba ñu ñëw làmb ji jeex ci jàmm ak salaam ci fair play yàlla nañ ko def ay at yu at bëri bëri ci kanam kontaan naa bu baax. amiin mu mel ni que da nga ñëw taxawaayu aussi ku représenter le président de la république jógee ba Mbour représenter drapeau APR léegi ban kàddu ngay wax aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi nga bokkal parti. waaw li may wax mooy damay sant yàlla jul ci yonent bi encore une fois di wax ne damay wax jërëjëf le président Macky Sall di ko ñaanal yàlla ndax ñun bu ñu nekkee APR gëm ko moom bëgg ko di ànd ak moom di ko liggéeyal kon jéego bu ñu yëkkati rek moom lañ ko yëkkati lu baax lu ñu def dañ koy def ci turam ndax ay relèm lañu ñoo ko nekkal ndaw yi ci biti tànkam amul munta egg fu ne loxo munta egg fu nekk kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ay responsable nekk ak moom ñoo mën fu ñu mën a dem yóbbu fa kàddoom yóbbu fa jëfam bu baax yóbbu fa waxam bu rafet parce que yéene jàppale nag ci biir ak ci biti may wax sama jigéen ñi nga xam ne ñoom laay àndal ñuy commune Mbour maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaax li nga xam ne moom la ñu jëm yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim muy élection yi génn alhamdulilahi rabil alamin taxul noonu rek. non foire jox ko numéro bi joxal ñii numéro bi. oh Dia seul Dia dana numéro yaay booy. waaw Dia seul. waxal. waaw moo koy waaw jël sa bi ginnaaw ba nga gagné combat drapeau Adjatou Fatou Faty di première maanaam di première édition bi ban sentiment nga am. waaw dama kontaan ndax dafa ñëw Bantamba TV ma xool ko ma xam ne man sama yaay ji nii ku yërëm ndaw la mënoon na wax ne lii ay drapeau xale la du ma ko jël barki Seydina Mohamed kon dem na ba nangoo ko jël rek ñun dañoo man dama toog biir Bantamba TV ne fu ma jaar drapeau bi sama loxo lay tegu billaahi te dinaa la seet si te dinañ yaa booy ñu lay ñaanal yàlla ni nga wàccee sa bopp
yàlla na ko suñu borom yëkkatee ci barke Seydina Mouhamed yàlla na la suñu borom yëkkatee ba nga suuf jumaay Touba amiin amiin yaay booy amiin amiin yaay booy amiin yaay booy amiin yaay booy taxawal ñu photo photo buñ koy envoyé la jox na dëgg envoyé la dëgg merci waay merci waay jërëjëf